شمس الزموز رأس الروز خير الأنيس للأولياء. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد الأمين وعلى آله وخديمه ذوي الرضوان والتمكين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñu ngi am mbégte bu baax a baax di waxtaane jëmu ju tedd ju màgg di Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikhul Xadim mi nga xam ne ku siiw la ci baax siiw la ci aw yiw. waajuram bu jigéen di Seyda Bintu Jaxate bintu Muhammad Jaxate mi siiwoon lool ci itte ju kawe ak sawate. Sëñ Mouhamadul Muntaqa nag mi ngi gane àdduna ci 1933 ñi ne 1934 ci dëkk buñ naan Daaru Salaam Kayel nekk ci banlieue Mbàkke. ci atum juróomeel ci atam ci la tàmbale jàng alquranul karim ca dëkk ba di Daaru Salaam Kayel. waajuram toxal ko yóbbu ko Tuubaa Mbul, ginnaaw diir bu gàtt rek mu jëlewaat ko fa yóbbu ko Jurbel ca jàngalkat bu siiw boobee di Cheikh moom Mbay Siise yal na ko yàlla dooli leer. fa la jànge alxuraan ba mokkal ko xereñe ko delluwaat Tuubaa Mbul fekk fa borom xam-xam bu mag boobee di sëñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir moo ko fa yóbbu woon nga bu fay jàngale xam-xam luga arabiya ak al ulum al shar'iyya. ginnaaw ba nag ci la tàggu waajuram wu tedd wa mu amee 20 ans di tolloog 1953 ci la tàggu waajuram bu baax wa dem Mauritanie. ba muy dem Mauritanie nag ma nga ànd ak Cheikh Mamadou Cheikh Moustapha mu sëñ Abdourahmane Lo foofee mu beru fa def itteem jëpp rek ci jàng ba dellusiwaat ànd ak xam-xam bu bare xereñe loolu lu arabiya di naxwook sarfak ak ngir xamal ne loolu mooy wasaayil yi nga xam ne wala jumtuwaay yi nga xam ne ci la nit ki di amee xam-xam. ndax ku am luga am ulum xawaayid dañuy tuddee xawaayid ulumul balaaxa loolu boo bëggee jàng alquran wala xadis wala waxi waroom xam-xam yi danga ci mën a dem bu baax a baax ndax am nga caabi ji li ci yóbbu. bi mu delluwaatee ci réew mi itam ci la ko waajuram mu yóbbu ci Cheikh Mouhamadul mu dem fa jàng fa xam-xam bu baax a baax ginnaaw bu bëgg delluwaat Mauritanie waaye sëñ bi wax ko mu dellu ci sëñ Abibu mi nga xam ne moo ko jàngal muxtasarul allaama Xalil ibnu Ishaq ci fiqul Malik. mu jàng ko jàngale fa arut ba doon borom xam-xam bu mag, doon faqih bu kawe, doon xalaatkat, doon jaamukatu yàlla, doon kuy jëfe lim xam, waaye doon murid saadiq, doon ko rafet jikko, doon tam koo xam ne nii ku woyofoon la woon. Cheikh Mouhamadul Muntaqa buñ ko dee wax maanaam ci njiit leadership ku yàgg taxaw ay mbokkam la woon ñu mu daan jàngandool di faj seeni aajo ak mboolem jafe-jafe bu nit am boo ko waxee mu faj ko, ba taxoon na mu doon ku sopp woon ci nit ñi, doon itam ku ay moroom respecté woon. kon sëñ Mouhamadou Mountakha kon mel na ni ñii mu nekk tey yàgg nañ ko cee waajal. gis naa dégg ku ko jege mu wax ne mu waxoon na leen bu yàgg na leen bu leen tiit dara ndax dama waaj ba jekk ñu waajal ma. loolu sax moom Mountakha ci ay waxam lu bokk. topp goo xam ne toppoon na ko ay kilifaam, ku mënoon a muñ la woon moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, waaye ku dëdd woon àdduna woon koo xam ne alaaxira moo ko gënaloon àdduna ndax ay jëfam daana ko wane. daana jiital itam ay mbiri sëriñam ci ay mbiri boppam, jaayante woon ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy waajuram, ndax loolu mooy aaday yoon wi. képp koo xam ne da nga bëgg doon murid da ngay jaayante, te boo jaayante rek da ngay liggéey ba am ngërëmam ci ak dundam. ginnaaw bi mu fi jógee itam moom Cheikh Mouhamadul Bachir mu jaayante ak magam ju baax ja di Cheikh Mouhamadul Moustapha mu Sëriñ Basiru mi nga xam ne nii ku bari woon ay mashruuaat la ak i projet, waaye Cheikh Mouhamadul Mountakha ànd ak moom ci mboolem liggéey boobu, lu mel ni Daaru Minam Saalum ak Poroxaan, liggéey bu rafet bañ ci rafet di daara Maam Jaara yi ak daara ja fa nekk ak jàkka ju ji ak jumaa ji nga xam ne ni ak këruk
gan ñi nga xam ne def nañ ko fa loolu lépp Cheikh Mouhamadul Mountakha nekk ko ci wetu magam di ko jàppale ba loolu lépp mën a taxaw. ginnaaw bi mu fi jógee itam Cheikh Mouhamadul Moustapha bi mu fi jógee la sëñ mu lépp ñëwaat ci sëñ Mountakha ci la ko wuutu te fekk mu xam lool liggéey bi waaye jeexal ak dundam lépp ci itte ju kawe jaamu yàlla gu sell liggéeyal sëñ Tuuba jeex ca takk ba amut leneen amut ci moom wàll ak dimbali nit ñi li daal moo doon ay jikkoom. Cheikh Mouhamadou Mountakha nag ginnaaw bu mu nekkee xalifa ginnaaw sos na fi daaray alquran ji nga xam ne sosoon na ko bu yàgg ca daaru Minam Saloum ginnaaw ba mu jële ko daaru Minam Saloum indi ko Touba ci daaru Tanzil ginnaaw bi itam sos na dëkk bu ñu naan Toucar ci Saloum di région Fatick ngir mu doon daara joo xam ne ngir mokkal alquran la ak jàngale l'islam ak diine jàngale xam-xam ak diine. bi mu nekkee xalifa kon mu commencé ab liggéeyam nag ci Daaru Minam ci Touba tabax fa jumaa ju mag tabax fa bibliothèque boo xam ne macha allahu taala bu am solo la waaye sos sa Poroxaan nag jàkka ak jumaa ju yoo xam ne fa lay jullee ajjuma di jumaa ju ràññeeku ju taaroo yoo xam ne dëppoo na dëkk ba doon koo xam ne itam ay kàddoom des ñu ko diglu ndax kuy soññe la kuy yëkkati aali nit ñi la nga xam ne ay waxam mboolem ñi koy diglu dañ ci amaat pësteef da leen wàll pësteef da leen wàll dogu da leen wàll ay jikko mu am taxawaay yu am solo yoo xam ne xëy na mën naa am du feeñ te yu ëpp solo sax mën nañoo wax ne noonu mu mel ak taxawaay boobu mu am ginnaaw bi fi Cheikh Mouhamadou Saliou jógee xam nañ ne moom itam ginnaaw loolu sax balaa loolu ñu wax ne Cheikh Mountakha ku ñu xamul la woon ci xam-xam ak jaamu yàlla ak gindi nit ñi yax tàkk ci bëgg Serigne Touba ak waa kër Serigne Touba ku bëgg lu baax ak ñuy def lu baax ku bëri yërmande ci nit ñi ku am ay teggin ku am ak woyof ku tabe koo xam ne nii daanaka ku ñu xam la woon ci lu ko nit gën a bëgg bu bàyyee la ko ku joxoon boppam yàlla la koo xam ne nii desalul bopp dara ci boppam. wax nañ ne bokk na ci ay waxam nee na mësuma ñaan yàlla ba ma xàmmee ba tey lu jëm ci mbirum àdduna kon kooku wàccuwaayu kawe la yor ci wàccuwaayu nit yàlla yi ku sopp ku soppe ku wóor ñoo xam ne suñ doomi waa kër Sëñ Xaadim ñëpp itteel na maanaam ñoom ñëpp ko bàyyi woon xel nga xam ne sëñ Mouhamadul Fadil mi nga xam ne xëy na bi muy ràññee moom la tombeel ku ko joxoon cër la woon Cheikh Abdoul Ahad ku ko joxoon cër la woon koo xam ak Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne gane na ko ay yoon ci Touba Mbul sëñ Saliou mi nga xam ne itam ku soppoon la woon ab soppeem la woon ku mu wóolu la woon Cheikh Soy bu Mbàkke moom it soppeem la woon du wéttalam waaye soxna Maymuna Mbàkke mi nga xam ne daana ko liggéey loolu bare bari ak Cheikh Mouhamadul Mourtala mi nga xam ne tudde na ko kenn ci waa këram di waneel ak cofeelam goo xam ne Cheikh Mourtala soppoon na ko waaye si ñu taxay soppoon na kon ci gàttal rek ñi bu ñu leen tuddee mooy waa kër Sëñ Tuubaa yëpp dañ koo soppoon te doyloo ko woon Cheikh Mourtala mi moom tudde na ko sax kenn ci ak njabootam ngir wan ne ko dañoo bëggoon dañoo bëgg mu jël say jikko li tax ñu tudde ko dañoo bëgg mu jël say jikko joxoon ko sax leen ci ak njabootam sëñ Muntaxa moom mu ko tudde bokkoon na ca ak ñaari mbokkam sëñ Abdul Karim ak sëñ Moxtaar doon kuñ soppoon te dëgër te doyloo ko woon te ci mbokkam yëpp bokkoon na ci li koy wane mooy xam nañ ne bi sëñ Murtala wàccib liggéey moom la sëñ Saaliwu yebal ne ko mu taxaw ko te wan ko ne ko lii itam bu ñëwee suñ jëm ci yow lañ bëgg nga taxaw ni kon loolu lépp yaakaar naa ne nit wóolu ba wóolu jeex wóolu nit ki sa ginnaaw bakkan ginnaaw bu ñu la jébal sa borom loolu foofu la wóolu mën a yem loolu lépp looy ñu sëkk ci ay taxawaay yenn saa yi itam jox na ko fi ay wàccuwaay yu kawe jox na ko fi mu jiite ñaari salaat ñaari julli iid yi waaw ak di jiite ñi nga xam ne ni am ay wàccuwaay ci diine ci comme noonu ñu ko waxee léegi bi nga xamee ni itam Cheikh Ahmadul Cheikh Salih wàcc na liggéey sëñ Baara ñëw foofu liggéey na fi liggéey bu rëy boo xam ne mat naa bàyyi xel te mat naa
taxaw ndax ñu baree bare dañoo waxoon ne bu fi waa kër sëñ bi jógee rek xam naa ne doon nañ ragal yoon wi am ay rëng-rëng waaye taxawaayu Cheikh Mouhamadul Mountakha de taxawaay la boo xam ne mën nañoo wax ne taxaw na taxawaay ay millions ngi nit ndax dafa ñëw jaayante daal di wax ni ñëpp nañ jaayante joxe boppam daal ne bakkanam sax doyu ko ci ndax lii yéene ko ñëpp jox wàcc ci suuf daal ne waggar sëñ bi jox ko léppam bàyyi ko boppam bàyyi ak sëñ bi boppam bàyyi ko jël boppam jox ko kon loolu fi la jeex mën a yem yal na ko yàlla fayal yàggal ko fi lool te wéral ko te àggale mboole mébitukaay yi baax yi ñu bàyyi ci loxoom mu àggale ko ci sagoom te wér te ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal Seexna Seex Ahmadul Xadim kilifaam yi itam yàlla dolli leen ay leer dolli leen ay ngërëm dolli leen ay njëggal fee ñu nekk waaleykum salaam wa rahmatullahi خير الناس